gigantesco, ma anche tanto più sicura. Paolo di Vitale mi ha scattato dal centro di Vitale, non so se fare. Per pisar lì sotto, poi essere lì, andrò io a Lorutta dal Milisani, io ho Paoli. Allahumma salli ala dhikrina Muhammadin. لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى هديه حقيقته والجبال العظيم بكي نيغلن نيو ينيب سيزن تور اك سيزن جانت ديلن زياره ديلن بالو اقواي ديلن مسو تشون dinen ñaanal way sakku ñaan ci yeen nekk na mbitti ñoo waxtaan ak li dafa bu nga xam ne bu am solo la mooy njiit naka la war a mel kon lan mooy njiit ñeneen njiit ñaar la kuy jiite nit ñi ay kuy taxaw si kanam nit ñi kuy jiite nit mooy yóbbu nit ñi fuñ bugg a jëm mu yóbbu leen bi jëmat leen foofu jox leen dëngët waaye kuy taxaw si kanam nit ñi mooy du leen mën a jëppeen doo leen mën a dem laa ilaha illa allah walaa ilaha illa allah dalay kenn mukkul ci loolu waaye bu ñu war a jëm li ñoom jëkka dugg si mooy ci ay aan bu yàlla di wax mu ne yaa daawudu ba aawudu billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim ne yaa daawudu inna jaalna sa xalifatan fi lar fa aakum bayn nnaasi bil xaq yaa daawudu kon ñu dabaatal si turu daawudu rek waaye yéen jiti comme que inna ja'alnaka khalifatan fil ard inay nika khalifa yalla ci kaw suuf bi ñëw pour wuti yalla xam ne lépp meloo li xam ne yalla jagal na ko ci njiit boobu nag kon yow yëpp meloo boobu yow da ko war a lépp comportement li nga xam ne dafa ànd ak loolu yow da nga ko war a am parce que ko war a wuti yalla nag ba mel ni moom léppam war a baax comme ci wóor yëpp a baax xalaat yëpp a war a baax ci sisam a war a baax lépp yëngu yëpp yëpp a war a baax dafa mel ni yow bokkootoo lay ji lu tax ya daawudu inna jaalnaka xalifatan fi lard fa aakum bayna nnaas bil xaq atel di leen ci jaam yi di jub nekku ne ate criminal la waay ate mooy sinkité yi nga jox leen ko yi mu yeloo nga jox leen ko ba yilif leen yilif bu nga xam ne dafa jaar yoon ak yërmandit loolu lañu wootee parce que yàlla mooy borom yërmandit yow mi nga xam ne da nga bëgg a pinc bi baax kon mbaax bi comme fu nga xam ne foofu la faaxee koo nag kon su fekkee ne jubóo loo kooku kon yow loo bëgg a baaxal du mu sa baax loo bëgg a jubantal du mu sa jubut kon yow li nga jënga defen li nga jëkka def mooy fexel nga baaxal sa diggante nga xam ne mooy indi mbaax moo binda mbaax mooy sa diggante ak sa borom soo defaree foofu ba mbaax kon loo jubóo rek mu baax oda wala wala tattabil hawa bul yel sa baaneex li la neex mais noonu nga ko doxale da nekk njiit man li ma neex rek loolu lay def
te ma ngi am doole ma ngi am sañ-sañ li ma soolo yëpp ma ngi ko amee kon li ma neex rek loolu lay def kon boo defee loolu nag pour di ligan sa bi dinda dafa la tekki ci yoon yàlla boobu la def da boo tekkee ci kaw loolu nag boo beneen musibe la li nga xam ne kenn xamul fu mu toll وتدعون فدلك أن سبيل الله الذين يدلون في سبيل الله لهم عذاب سليم بما نسوا يوم الحساب أم أي بوجه بوجه حمنة بوجه بطر سيورنا فاتنا كرب بس يوم القيامة دينا جاك على تبرم كندي دفع أملو بريد أجتمع بس كسلون يمر وعي رجيون تبي صلى الله عليه وسلم لمرد عليه yalla moko woné ko bi mar fatin inallahi lin tadaw ngol lu laj dara ay yalla ni moy laj mo am yeb ko bi mar rahmatin parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wacce won bopam suufal bopam ci kanam sahaba yi suufé bu nga xamné kenn amul fam père parce que yo foone ke ngi dalaw kun ta fotal galil al khal ngane ko ko sohor ngane ko ko khatol lam fa dumi hawl ka ñep lay taw ko ci ske kon ba yu mi ñu ko defal pinch bi kon ba si yo wala tamale su ko defé ne mu la la roy bu yu bo baxé rek ñi ñe gënaw yeb yeb ñu bax yu bo defaré mu rafet mu taru rek bëpp ci toppa rek fu mu rafet mu taru lela yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko faax ko an angi ma jégal de astaghfirullah nga saaku leen jégal na parce que man mun na laa jégal te yow na jégalul waaye boo ma la jégalee ba pare ma ma ñaanal la yàlla jégal la tamit bu saafir am ngay diisoog ñoom ci seen biir ni lañ ji ko ramel da war a bëri yëpp mande nga bëri pas-pas waaye tamit nga oyof pare nga lewet ci kaw loolu nag ñi nga jit ni nga xam ne yaa leen jite nag bu leen xeeb parce que jënu le mel rek yalla mo la taala ñu taala la le ñu jital ni ñu nekk ci li moy quality nga xamne ñi def ko wara parce que bo am quality wa mala pinch bi de way pour que ceux comme la yu so c'est nak comme que man ma ngi dugal ci affaire politique bugal jël réew su ko defee ma mun a baaxal pinc bi su ko defee yëg mun a njëriñu kon comportement nga xam ne lu ma tëral ni comportement mu yëppam ko war a am wala daa bu dar mu ne inna al kifayata li ilmiya amali ليست لازلة لصلاة النفس فقد يكون الرجل رجل سلاح سل الإيمان ولكنه لا يعمل من أحلات منصورة ما يجعل منتيا فهو سيد رجل معين من أنك تناجس نيت يقولاس منك يوب لتخ أمر خم خم بي لذلك منك يوب wala boog nga gis nit ñu jox ko place mënu koo yóbbu li tax amul jikko bi la amul kon jikko ak xam-xam ñu mën a yóbbu place bi ñu ci foo jikkoam bi baax mu am xam-xam su amul ñaar yi bu muy seg rek du mën a def kon xam-xam ak jikko bu rafet ñëw war a dem pour nga mën a jite ni te nit ñi mën a am jëriñ su ko defee pinc bi mën a baax parce que soo gisee ñu soo gisee kii di weex
xam nga kiir weex lañ ko am lu gis muy xeere ndax daaw mu ko taxal loo tax mu xeere wa daa yi tamit ci néeg bu ndaw boobu mu toog ci yeen jàmbura loo gisee mu génne fa la am ne xalima moo fa génne di te xalima tamit tudul xalima xarxarul la tuddoon ci wati tax la doon sax te dedd ko suxat soo gisee mu jógee foofu ñëw nga xam ne loxo moo ko fa génne te looxay soo gisee mu def lool iraan moo ko yëngal ñu ne yow si nag bi yëngu dafa am ko yëngal til ko yëngal moo ko fa doole iraan a mooy bëgg-bëgg ak nama-nama soo gisee nag nama-nama ak bëgg-bëgg tamit yëngu nga am ne xolaa tax te xoli xel moo tax ndax xel moo mu ne lamp la te nit moo ko war te mu nit rek loolu mooy nuun wal kalam maestur wa ba liina mbir yi nekk so njit nag foo nga am comportement yi fu nga mën a yóbbu penc bi nga mën a yóbbu nit ñi fu ñu bëgg a jëm mbaax bi ci yoola moo tàmbale jub si yoola moo tàmbale yii boo ko amee loo yóbbu rek mu dem sa économie bi nam na baax sa insécurité bi nam na baax sa infrastructure bi nam na baax yow lépp yoo yóbbu rek dina baax parce que li tax dina yelleel traire yëpp def nga ko ba mu nam sa diggante borom bi defal nga ba mu baax lii moo lii lañ di fàtte ci suñ mbir loo am am xal loo am am xam-xam sa jikko li baax baax su fekkee ne fondement bi nag dem defal nga ko ba mu baax yow doo mun a dem fenn parce que li tax wa jaal naa immata yahduuna bi amirna mën na ñëw leen taal pour ngeen jubal nit ñi si seen ndigal kon ndikkite jiit nag dafaa ñëw pour jubale dafaa ñëw pour defar su ko defee mbir yi mën a baax kon yow defar boobu nga def nag su fekkee ne yow sa boppa defarloo jagguloo nga ne dangaa jagal nag doonu lu mën a sotti njit ni la war a mel te yi tamit comme que ñu ne lu baax ak lu bon dañ mu sonnoo wala tastabil xasanati wala sayia lu baax ak lu bon laay diñ mën a musatno etta illati li ahsan kon yooyu defal defar li mu baax rek yow doo def rek defar li mu baax rek kon yu su fekkee ne yow yow sa yëpp si loolu la jublu te mu loolu la aju ngay def lu baax nga teg ci ragal yàlla lépp lu yàlla sàpp lépp lu yàlla digal nga def loolu la tere nga bàyyi ko su ko defee yow loo bugga rek dina sotti fa mu baax fa mu sotti rek nii lañ war a xam te xaamee ko su fekkee ne xamuñ ne xaamee li lu ñu dugga rek du mën a sotti was a long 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 time ago Cicero said every institution have to build in divine principles because these are already these are the fundamental these are the only principle that can guarantee the fundamental freedom for everybody and those also can constitute how the institution to govern should behave kon su fekkee ne principles yi nag su fekkee ne ñu ne nañ ko bàyyi ci gannaaw ñu ne nañ indi leneen li nga xam ne ñu ñoo ko coppare suñ bopp kon luñ tubatu du mën a sotti kon fu ñu xam te xamee yi su ko defee ñu mën a baaxal penc bi ñu mën a defal nit ñi su ko defee nit ñi mën a am njëri su ko defee penc ba mën a baax way yi de mu tudda mënu ñoo mottali yi kon demanguñ fenn te duñ mu sa dem fenn bo seetee nag cóolu bi day bari soo yi bari
why fundamental principles yi nga xamné manitali ni kindi ci djubul ku nekk ya ngi xalat lenen lu lolu yalla bu ñu binda mu am yi moy dina mus yesu fekk nga nga indi lenen li nga xamné bokut mom lim teele est ce yow di nga mëna dem fa soy ci sé da nga gis né jitt yu bari yi yépp mënu ñoo dem fi sék parce que li tax comme fondement yi ma wax ni loolu lañu tekki defar ñu ko kon ñu di mësa defar di ñu mëna defar kenn oy ngay ragal lu wa dal la ragal sa digënté ak sa borom ak sa der mu yaxu ñu ñu wara ragal parce que jiko li ñu wala ci lu baax ci bo amul jiko bu baax nak lolu fitna la ci li fu ñu waxtaan ak nit ñi ñu xam li suñu tan ñu tan ci fofu parce que yow mi wara jitu sahel wara tagat ما أنت بنعمة ربك بمجنون يوالو سهل ورد قاتد وإنك لقلا أجرا غير ممنون بس كي الله حيوال نلا جهنا لك كي هو خمني الحيوال كل يولي نورا جهد ليجيب لورا نسب وإنك لا على خلق عظيم أنا وانا جيكو بما خمني جيكو بجري تجيكو برفت نعمل الموقع وانا نسب سورة فيه loojul rek di baax bu ñu sotale ni nak yene ñu mëna ñew su ko defé ñu mëna dem fi ñu ko jël té xey yépp dafa lañ ko bëm baax oy dafa ñu li lañ wa du mëna sotti fu ñu dul mëna baax kon li moy manké manké yi nga xamné ñu ko doon bàyyi xel ci alxuraan tëral na ni ñu tëral bu rafet yonente bi lim ko doon defe nii la ko doon defe kon ñun am nañ li ñu war a roy su ko defee ci mën a defar si ji bi mën a gën a baax jóge si borom kër bi président nekk si dig si réew mi yu ñu yore sa njoboot nga yar len yar li nga mel melokan nga mel melo melokan bi nga melo ko non kon ci kër bubu dina am na baax ci fekki na ci community ji nga nekk nga am melokan bi sa community bi dina am na baax ci fekki na quartier nga nekk nga am melokan bi sa quartier dina am na baax ci ko fa dekk lañ la jox wala gox lañ la jox nga am melokan bi kon gox bobu dina am na baax sa tout le sujet que hier on a menni par le yeb na na bas par li la affaire wala demé lén na ñom ak na ci li lañ ko yent bi jangal nañ ko sallallahu alayhi wasallam buñ topé lool way di mu sa def yéré ana dem ci kanam rek ci ko def yi mu na bax parce que yi yermandi lañ am ci mom mo am pass pass bu ri am yermandi ñu ci ko bu ba way am am lal ko di lén sentu ci ñi bo amé yi comme yo yay ñu buru wut yalla ci seuf ci ni yo say fa wara baax so de gelu na yo boko ci askan nga xamné wala bok yi nga ci ñu nga wara tal yo talo yo sa bop mu bokal ci no waro tal sa bop ci moy mbir yi na xamna ni mo bi ala na valo ko tututi fa dana 20 minutes lañ ma jox ay fi so mo ta ba 2 o'clock in the morning 7 minutes to 2 so li la amon lo waxtana mbolo xamna ni wax wi gatt na lo way man ni su do ben ñaar ñet ci sani ci ñu ma waxtana mbolo
ñu xam suñ taxawaay ak suñ jubluwaay fan lañ taxaw lan muy suñ jubluwaay lii muy suñ jubluwaay parce que xam naa ne suñ ko defaree nii nag mun nañu defar picc bi mun nañu na baax parce que yow même bu tiine boobu sa bopp sulul jullit sax bu nga xalifa nga nga war a wuti yàlla ci séw si kon limu leen yàlla teral yéen boo ko defee picc boobu di nga ko mun a defar ba mu la baax réew boobu di nga mun a defar ba mu baax kon lii laa amal pour waxal yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulilah dokta Kanté jërëjëf xam naa ne guddi na koku te xam naa ne démb ci guddi laa la ko wax. Ñu ngi lay gërëm di la sant di jégalu tamit ñaari waxtu foofu nga bàyyi soxla yi yow yëpp ñëw joxe ñeen ñi ci leadership. Kon li nga wax nii gannaaw yàlla waxoon na ko yonent yàlla daw suñu yonent bi wan nañu yoon bi yàlla nañu yàlla dimbale ñu topp ci yoon bi parce que sidina Mohamad di di la ñaanal nag yàlla defal la ndam jàppale la te may la wér. Dama dëkk ak yow ànd ak yow nekk ak yow am si ko yi nga wax ni yu bari yëpp yaa ngi ko yore ci xam-xam bi ci tee bi macha allah ci tabe gi mun a joxe gi macha allah àjjuma bu jotaan ki may jox addiya $100 every Friday loolu Imam Kanté rek moo ko daan def moo taxawoon ma xaw lay nam ma nag wax dëgg yàlla. Waaw waaye yàlla na yàlla yokk la yàlla na yàlla sàmm la yàlla aar la sàmm sa njaboot biir ak biti nga ñaanal groupe bi nag li nga wax rek di la ñu bàyyi la nga ñaanal groupe bi tëj jotaay bi incha allah jërëjëf Kanté bisimilah jotaay baa ngi nga tëj doon ñaan. Incha allah jërëjëf. Aw billahi min ashaitaani rajim bismillahi rahmaani rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أنعم عليهم وسخر لك الأوقات فما صارت البحر لموسى عليه السلام وصارت النار إبراهيم عليه السلام وصارت الجبال والحديد لداود عليه السلام وصارت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام وصارت الشمس والقمر والنجوم وكل أزل نبيه محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اسمع الحسنى يا الله يا الله يا صريم يا قريب يا مجيب يا ودود يا جاد يا بشير يا جا الأرض يا مجير يا مبدئ يا معيد يا فارق من يريد أسألك بنوريوجه الكريم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أقلق الخاتم لما سبق ناصر الأقدم الأطراد إلى صراطك المستقيم وعلى جنيا قدري ومقداري العظيم سبحان ربك رب العزة عما يتبعون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. Maa nag Kanté salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Gambie ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp yéen itamit yaa ngeen ñu seen jàmm yàlla defal groupe bi jàmm ñuy dund ñëpp yàlla jàmm futura yàlla ñu leen feebar bi ci àddina mais ñu jokkute mais ñu ragal yàlla mais ñu am am mais ñu man man sol ñu siccet ak làmmiñ lépp luñ fi ñaan gan ñu ko yàlla nañu yàlla ndita nangul ñu jikkal ñu bàkkaar xama ñu xam ko mais ñu am am mais ñu man man yaral ñu jëpp ñu ci yoon i jub réew nga yàlla def fa jàmm yàlla fa yàlla def jàmm feebar bii yàlla jeexal ko amin yàlla def fa jàmm def fii ci réew mi jàmm def ci réew àddina bi yëpp jàmm yàlla muy ñaar fekkite li ñuy ñaan yëpp yàlla nangul ñu yéen jëf na la ba beneen ajjuma jàmm bu ko fekkee
barke sidina Muhammad assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin ya rabbi assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah jadi kenge